mbokk yi dal leen ak jàmm seen YouTube bii di MSTK TV ñu di leen dalal jàmm di leen wax ngeen wéy di abonné di partage vidéo yi bu baax ndax njëriñ li gën a mën a yaatu te ngeen wéy di aimé vidéo yi bu baax te di ko commentaire lépp lu ngeen ci gis lu ngeen war a commenter incha allah ñu ngi leen taaxeerloo mbokk yi tey nag ñu dalal Siré Sy nag nekk analyste politique nekk économiste macha allah nekk chroniqueur ci plateau yu bëri fii ci réewum Sénégal Siré Sy nag daal di wax tey loo xam si dafa attiré bu baax suñu attention mu jëm ci wàllu président Ousmane Sonko lu jëm ci wàllu li nga xamee ne mooy campagne électorale bi ñu jëm ni muy waxee daal mooy Ousmane Sonko même su lébu doon ci diggante bi campagne électorale bi moom na ko bàyyee ay ndawam ñu campagne ko parce que nee na risque day am ci wàllu li nga xam ne mooy sécurité am buñ déggee ci kàddu Siré Sy liñ ci mën a jàngee mooy lu wér te wóor mooy Ousmane Sonko su ma nee féete côté mu bàyyi gars yi ñu dem wéyal seen campagne moo gën parce que wóoluwul dara li nga xamee ne mooy dara xew ëllëg ndax nee na pàccaxoo mën naa am te boobaa lu nekk mën naa mën a xew waaw junj yi mi junj daal dalut xel macha allah yaakaar naa nag bu fekkee ñi nga xam ne ñooy entourage président Ousmane Sonko buñ ko déggee dinañ ci bàyyi xel wala dinañ ko àggee lu mën a xew daal ñu mas déglu kàddu Siré Sy yi bu ko defee dana ko leeral bu baax. su ma doon Ousmane. du ma génn en public ba lu dul su suñu borom dogalee may def passation de service. lu ngeen ko tuddee passation de service de tout. maanaam buy màcc di génn muy. su ma doon moom de day continuer sama lëlu bi. waaw day lëlu fii moom du fi teew xam naa. très bien dafay fekk Cap Manuel. très bien même bu ci lii li ma weesoo yaakaar. même bu lii weesoo. su génnu ci diggante bi. même bu lii weesoo. waaw. même campagne électorale. jaru ko. bu mu feeñ. ma toog moom de toute manière ay gars sont très mobilisés. comprendre nga. xam nga lu tax. 2019. ku ci nekk da nga yoroon sa sécurité bi coow di commencé di déborder acteurs politiques yi ak président Macky Sall ñu d'accord ñu ne léegi les sécurités privées dañ koy bàyyi bien boobu day jàll deuxième position maintenant état mooy garantir la sécurité des candidats ñu affecté gars yi GIGN déshabillé léegi ñeneen ñoom yeneen Tambacounda ak Issa Sall comprendre depuis Issa Sall est-ce que dispositif boobu dañu koy conduire xam mais bu ñu demee campagne électorale Ousmane Sonko est candidat comme Serigne Mboup est candidat Amadou Ba est candidat mais par contre à l'éventualité ñu def élection Ousmane gagne à l'éventualité il n'est plus le candidat il est le président et il passe d'une protection privée à une protection étatique. Est-ce que xam nga balaa conseil constitutionnel di joxe résultat yi ba ñuy wax tendance ministère des forces des armées ñoom ñooy njëkk a xam résultat yi en fait dem ci président Barika c'est-à-dire que yow su ma toogoon nag yow nga gagné dans 30 minutes maa ngi yow toog ma génnoon dem bitig ba waaye gendarmerie ñëw dootuma accéder foofu et donc sa sécurité va relever de l'État est-ce que tu comprends parce que dafa am benn affaire bu am sew bu am ci bagage yi fii yu sew ñu ni dees na dàq élection yi su fekkee candidat. waaw su fekkee voilà te kon de Ousmane fi mu toll nii moom xam nga kon nu ngeen koy waxee ni quoi le loup n'est pas mort xam nga nu nga koy expliquer su ma doon yow Ousmane moom comme yow gars yi ñoo la gàddul say affaire su ma doon yow daal da ngay toog lu résultat yi joxe bu fekkee yow lañu tànn que tu passes protection nga doog a génn waaw. loolu daal nga gis. waaw su ma doon moom daal. na bàyyi gars yi ñu def seen i affaire ak yooyu mais moom daal na lëlu. na lëlu. waaw parce que lu ne mën naa am parce que sama bëy bi lu ma indi voilà non pas ñoom c'est moins Ousmane que ñoom de l'autre camp ça veut dire que fi mu toll nii moom. c'est le grand désordre dans l'autre camp et xam nga nag sabar bu tase moom feccikat yi fu ne nañuy bële te les incontrôlés su boobaa ñi mën ndaw rab indi ñuy dugg ay contretemps day am xam nga fausse note day am ndax sabar ngay tas nag te comme sabar bu tas nañu bëgg a jëm nag il faut que voilà. ñu organiser parce que mën nañoo ci sabar bu tas. mën nañoo dem ba bënd ndënd yi te duñu ko tey ndax sabar ngay tas. mbokk yi ñoo ko déggandoo kon nag li wala fi naan junj doy na borom xel Siré foofu la génne tey
fu mu génnee daal ay cax la def ak ay junj yi nag wolof nee na junj day na boroomum xel boo déggee ni muy waxee moom xelam dalul dara Ousmane Sonko wàcc ci terrain bi ne day jima campagne wala muy dugg ci doxi parce que nee na mbir mi day jëm ci wàllum pëccaxoo nee na nag comme ni mu ko melale comme sabar gu tas mu ne sabar nag bu tasee moom lu ne mën nga koo gis waaw nee na su boobaa lépp day pëccaxoo désordre day daal di am kenn mënta organiser dara nee na li wérta wóot daal li dal ci xelam bu doon mooy Ousmane Sonko nee na mu toog parce que nee na résultat élection yi saa yu doon ba wàcc ñi nga xam ne mooy ministère force d'armée ñoom ñoo koy njëkk a yegg su boobaa ñoo jël seeni dispositif yu mat sëkk wàllu sécurité ki nga xam ne moo nekkoon candidat bi gagné moom moo koy daal di amee am na leeral yu am solo yu ñu fi def mu ne tey jii nii bu fekkonte ni moom moo nekkoon président élection yi jib si bu gagné nee na boo génnee dem ci bitik boobu dellusiwaatee doo mën a des parce que da nga fekk gendarmerie nationale ñooy sécurité ñoo koy mën a garder ñoo koy wër li mu wax daal wax ji boo ko déggee mooy président Ousmane Sonko li wér te wóor te li gën ci moom wàllu sécurité mooy mu bàyyi bañ a dem ci li nga xam ne mooy campagne électorale bi bàyyee ko ay ndawam ñu féetewoo ko wala mu xool leneen nu mu ko mën a joxale ba dañ stratégie bu mën a teg ba mën cee génn parce que daal menace mën naa am ci wàllu sécurité am leeralu ko waaye dégg-dégg biñ ci mën a am mooy loolu kon nag ñu maasee bàyyi xel loolu bu baax a baax ragal naa nag ñi nga xam ne dañ si ñoo jege ñaare président Ousmane Sonko danañ ko wax eggee parce que Siré Sy nekkul ku ñàkk information ci réewum Sénégal boo gisee mu wax loolu def ci ay junj dañ loolu lu mat a bàyyi xel lool kon nag mbokk yi ñu ngi leen jox dig dajaw benn ñoon ci beneen jàngat di leen wax ngeen wéy di abonné di partage vidéo yu baax ndax njëriñ la gën a mën a yaatu jaa ngeen jëf